defe naa ni ngeen ko xamee ci ñi nga xam ni yàlla dogal na keroog bi may ubbi ak siwuñu waaye gis ngeen vidéo yi peut-être mooy thème bi ñu tànn ren bëgg ko waxtaane insha allahu suñu cheikh suñu thème kat ren mooy comment donner un sens à sa vie maanaam naka ngay joxe solo sa dund gi maam Ali wax naa itam fii inspiration bi jóge defe naa waxu dee lañ doon wax am ñu génn àdduna sama gars yi découragé ne àdduna amul solo kii naan dund gi amul solo moo ma inspiré am na solo amul solo wax naa keroog itam ni nit ñi dañuy jaawale àdduna amul solo ak dund gi amul solo waaw c'est le contenant et le contenu waaw dund gi àdduna bi mooy cadre bi ñuy dunde àdduna nag mën naa bañ a ñàkk solo mais dund gi incha allah dinañu feeñal ni lu am solo la mortal ñu jéggal ma rek ñu bàyyi ma xel su ma nee naka la ñuy joxe solo suñu dund gi mënuma avancer mukk te delluwuma ginnaaw laaj leen yéen ñi may déglu ndax dund gi am na solo bugguma joxe sama tontu mel ni man maa am monopole xam-xam. La vie a-t-elle un sens? Sens de la vie, réalité ou absurdité? maanaam solos dund gi dëgg la wala waxi dof la yéen a ngi may topp Saliou dund gi am na solo dëgg la wala waxu ko manqué la xam nga lu tax ma laaj ko dafa am ay boroom xam-xam ay philosophe mooy existentialiste yi ñoom Albert Camus ñoom Sartre ñoom nee nañ toog fi naan dund gi am na solo sa xel mi dafa manqué absurdité la nañu ma topp nee nañ toog fi di wër solos àdduna bi nee na perte temps la ndax nee nañ yow da nga ñëw ci àdduna boo xam ni yaa ngi wër loo xam ni ci foo xam ni nee nañ ñoom àdduna dafa silencieux dafa noppi waxul ak yow maanaam ñoom nee nañ àdduna bi amul jëmukaay demul fenn nee nañ ñoom àdduna bi amul solo àdduna bi dafa irrationnel waxul ak yow dafa jaxasoo nee nañ mënoo ci génnee ak solo ñu ne nag wër solo fu amul solo yàq temps la ñoom nee nañ wër solo fu amul solo nee na perte temps la man ma tontu leen ni leen waaye yéen da ngeen doon wër solos àdduna gisu leen ko moo tax ngeen ne amul solo da ngeen ko doon wër ñoom boroom xam-xam yooyu dañ doon wër solos àdduna gisuñu ko nañu ma topp moo tax ñu ne àdduna amul solo wala itam am ñu gis ni àdduna amul solo waaye ñoom li ñooñu gis doyu leen yéen a ngi may topp ñoom dañ ko doon wër de xëy ñoom ne àdduna amul solo dañ ko doon wër dañ koo gisul wala ñi ko gis lañu gis ñoom doyu leen yamuñu foofu de ci ñoom ba tey am na ñoo xam nee nañu àdduna amul solo boo xam ni dañ ko fi def bàyyi ko fi nga fekk ko fi amul un sens prédéfini amul benn être bu surnaturel ñoom yàlla la ñuy léexu foofu bu leen jox solos àdduna nee nañ amul ñu ne xam nga lu fi ne
mooy nit ku ne da ngeen déglu bu baax ñoom nee nañ nit ku nekk yow yaay jël sa responsabilité utalal sa bopp créer sa solos àdduna yow ci sa liberté ak sa responsabilité nañu ma topp ñoom nee nañ àdduna bi amu fi solo bu fi ne yow nit ki yow yaay am fulla yow yaay am responsabilité créer sa bopp solos àdduna ñoom loolu lañ wax ma def foofu parenthèse maa ngi wax ñooñu de waaye man gis naa ni li ëpp ci ñun jullit ñi ñun noonu la ñuy fonctionner léegi ñun jullit ñi dafa mel ni solos àdduna ñun dañ koy créer suñu bopp te solos àdduna sensu àdduna du lu ñuy créer xam nga lu tax ñoom wax naa sànq ni ñoom dañoo wër solos àdduna gisuñu ko te la ñeneen gis doyu leen waaye ñun jullit ñun wëruñu ko nekkuñu ci ketu sens de la vie ñun wëruñu solos àdduna xam nga lu tax nit ki luñ la jox ba pare doo ko wër yéen nga may toog xam nga ñoom dañuy wër fu lan mooy solos àdduna ñun waruñu ko ñun dañoo juddu màgg fekk fi solos àdduna problème bi kay mooy nuñ koy jëlee appliquer ko ci suñu dund ñoom dafa am lu ñu gëm wala ñoom gëmuñu dara waaye ñun dafa am lu ñu gëm dafa am ku ñu gëm wala ñoom li ñu gëm ñoom existentialiste yi yéen moom ngeen gëm da ngeen gëm ne àdduna bi amul solo am na solo moo tax ma wax ne ñun kii ma wax léegi mooy suñu boroom moo ñu doy allahu xasbuna daf ñu doy ku doy lu doy nag dangaa war a doy doy gi mu ñu doy moo tax solo sim ñu jox ne nañ ko solo suñu àdduna doy nañu. mbokk yi su ngeen seetloo ñu ngi baamtu lu bari baatu solos àdduna bi te solos dund gi lañ war di wax ndax mooy thème bi naka la ñuy joxe solo suñu dund gi ñu ngi ci jéggalu bu baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen.